asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi safoo li nga xamante rek mooy C'est le bon TV di ziar ñëpp di fekk ñëpp fépp nga waay toog rek ñu la fay fekk di la jox loxo di la wax asalaamaaleykum. tey nag ñu ngi seen émission suñu biir tey fii si xam ne mooy di Poste Thiaré soriwul dara fi nga xam ne mooy di daral fekk si tey ki nga xamante ne mooy le grand champion ñi koy woowee Nay Leer tey nag ñu war a waxtaan ci lu bari. te war a leeral lu bari moom Nay Leer xëy na ñu ñàkk mu leeral ñu ci lu am lu bëree bëri kon ñu ngi siyaar ñëpp waaw di fas yéene rek tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi donc tey nag dañu war a waxtaanee ay ponk ñett la bokk na ci ponk yi nga xamante ne moo xew tey ci jamono ji bis njëkk Nay Leer sa boobu say mbir la ndax Nay Leer ak làmb danañ ko waxtaanee Nay Leer fa la toll ci làmb ak Nay Leer lan la def ci làmb ak Nay Leer nan la taxawee tey ci fi xam ne moo leen fi la dëkkee bis topp mooy ndaw yi da war a bindu ji dañoo war a jëm ci ay élections yi nga xam mooy élection présidentielle du 25 février dimanche 25 février 2024 ñu war a xool waxtaan ak sensibiliser yi nga xam ne mooy ndaw ñi ak fii nga xam ne mu ngeen dëkkee nan la ndaw ñi taxawee ngir bindu ji li nga xam mooy liste électorale bi ñetteel bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee mooy tolluwaayu réew mi bu ñu nee tolluwaayu réew mi nag politique ci la bokk. injustice bi am si diggante waaye politique yeeg ak ñeneen sax ñu politiciens yi lan lañ ci xalaat ak lan lañ ci war a waxtaan loolu yëpp dina leer ci kanam ak li nga xam ne mooy dundu gu seer gi maanaam ceeb diwlin ak yi ni mel yëpp day bokk ci tolluwaayu réew mi waaw kon dañuy def rek loolu tàmbali rek li nga xamante ne mooy émission bi dañuy jox ki nga xamante ne mooy Nay Leer bu ko defee Nay Leer rek daal di nuyoo ñu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi Nay Leer nuyu naa la. ginnaaw moom sant yàlla julli si ñun tamit sant sama juróom waajur bisimilah dal jàmm rahmaan dal jàmm rahim dal jàmm mbay nuyu naa la waaw di nuyu waa C'est le bon TV di nuyu ñëpp waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp waaw bisimilah. ayja Nay Leer am na ku ne sama ndeyjoor di doomu ndey Nay Leer di bokk ci ñi xam si ay wóolaleem magam di magu Nay Leer bokk xam nga looloo gën a leer sax Nay Leer. dañ koy jox rek mu nuyu bu ko dañuy tàmbali li nga xam ne mooy kii bi émission bi. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax waa Sénégal. C'est le bon TV. C'est le bon TV maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu champion bi Cheikh. ñu ngi nuyu bu baax di ko béggee bu baax di leen siyaar yéen ñëpp jox seen wàccuwaay di leen béggee bu baax a baax di leen ndokkale si weeru koor gi nekk siyaar na leen yéen ñëpp di leen béggee bu wér-wér. ayca noonu la ñuy def ak tàbbi directement ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi war a fas yéene tàmbale ci nga xam ne mooy Nay Leer ndax tey buñ ñëwee fii rek Nay Leer moo tax ñu ñëw fi Nay Leer su ma la laajee Nay Leer ak làmb loo may wax. waaw Nay Leer waaw benn xale la nekk sa làmb rek bëgg làmb waaw di si yëngu quoi. micro bi def ko waaw. yaa ngi yëngu si làmb mais far nga toll ci làmb maanaam. Nay Leer ak làmb du loolu rek xanaa. man maa ngi si làmb waaw di bëre ay mbapat waaw Issa di waajal si arène bi quoi Issa amaguma combat arène quoi waaye si mbapat bi laa nekk. ba yaa ngi ci mbapat ba léegi. waaw bëre goo arène. non mais am nga licence. am naa licence waaw. depuis kañ. am naa licence depuis mois de janvier. janvier bii nii nekk nii. waaw. kon maanaam bi nga amee licence rek léegi daal daanaka mën naa ne yàggugul. waaw kon dañuy ñaan yàlla combat yi ñëw rek te yàlla def ci tawfeex. mais Nay Leer yow mbapat noonu lan nga def ci mbapat. waaw mbapat bu ndax da ngaa toj mbapat wala loo def mbapat yow. waaw mbapat bëri naa fu ay tournoi fu nekk ay mbapat tournoi soq tournoi pelkat yi bëri naa fu nekk daal si ay mbapat daal. waaw boobu ginnaaw laay daa mujjee bëree fii nii. ñaara ndam nga am ci mbapat ak ñaari drapeau. mbapat ñaari combat spécial laa bëri benn ma ñàkk benn ma gagné waaye ma bëree si ay tournoi bëri na quoi. mais bëri na. waaw ci loolu la ñuy continuer Nay Leer fi ne nii yow waa koñ bi ak sa dëkkandoo yi fi ne lan ngeen di waajal pour làmb ji ndax ñu ngi si staff bi ak staff bi nan ngeen di doxalee instant bi nii pour boo waree bëree ak sa làmb nan la war a demee maanaam ci lu jëm ci wàllu làmb ji say staff ak waa koñ bi say supporter ndax ñu ngi waajal bu baax. waaw sama gars yi ñëpp ñu ngi waaj bu baax. ku nekk mu ngi may jàppale bu baax a baax Issa combat la ñuy xaar waaw comme mu ne sama mag bi sëñ Mor waaw mu ngi may jàppale si côté bu nekk ak sama mag yi ñoom Góora waaw ñoom Jonsi na ak waa Sall Batora sama gars yi ñoom Sana Jeeju sama gars yi nekk ki Casamance ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale si côté bépp sama xarit nekk Touba
wala sama booy rube yi ñoom ñëpp daal chaque jour na nay leen combat arène la ñuy xaar combat arène ni isaay booy neen mbapat bi isaay doy na quoi arène bi la ñuy xaar fu mu nekk nii gars yi daal arène lañ nam instant bi dañoo dooleel si mbapat bi waaw ay ja nay leer da ngay wax sa waa ji rek comme sa mag la mu wax ci nay leer tuuti ndax nay leer daanaka moo ñu indi fii tey moo waral li nga xam ne mooy émission suñu biir ba tey yéen a ngi seen émission suñu biir waaw ñu war a waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu tolluwaay réew ay ci sama waa ji looy wax ci nay leer non saa champion la nay leer moom jàmbaar daa wax dëgg yàlla nekk na xale bu ndaw fii la juddoo si kër gi fii yàgg na yàggul xale bu tuuti la gëm boppam nangoo liggéey du dox si dara ñàkk fayda chaque jour heure bi leen fanaan na ci batora fajar mu xëy dugg géej dem entraînement amul jot dara du wax ak xale bu jigéen doxul ci loolu doxul ci dara liggéey lay def entraînement respecté adversaire yi. yéen a ngi kontaan ba wax xale ji xale yi si neex nañoo mucc. non wax xale bu jigéen ki amul jot boobu sax. nay leer doo gis sax. kon nay leer da ngeen concentré si nay leer yéen. doo gis sax muy taxaw ak ay xale yu jigéen si mbedd bi. xanaa nay leer mooy yaakaar koñ bi kon ak mooy instant moo yaakaar bi kay. instant yi fii nii moom nañ fi yaakaar fi mu toll nii. instant yi si moom nay leer fan si club fan la si toll. fan lañ toll si instant taxawalagul nag fa fans club nag. waaw mais incha allah bu lii passé dinañ ko taxawal fans club fii si koñ bi incha allah. taxawal fas yéene koo taxawal incha allah. parce que champion xale la neex naa jiite daal. moom la boo def ay combat fii nommé fii nii bapat fii ba taay indi drapeau yi yaa ngi ci biir kër gi. xumbal koñ bi du jeex drapeau yaa ngi ci biir kër gi champion la xale la am na licence incha allah li si kanam rek rayu bët incha allah. mais nay leer drapeau li ma gis sama ginnaaw daa mel drapeau la de. waaw li drapeau la waaw. fan la woon. Massa Waranka fii. Massa Waranka combat la spécial la woon wala. spécial waaw spécial waaw. yaa ko daanoon. sama premier combat spécial man mosuma bëree combat kii ndam. spécial la laay bëri. spécial ngay bëri. waaw. yàlla may la si ndam. waaw yàlla may si ndam waaw. kon noonu la ñuy def rek ñaanal yàlla ay ndam topp si. amiin waaw parce que wax ne waa koñ bi nag bu ngeen amee ndaw boo xam dafa am ci lu muy yëngu loolu amul soxlawul leen loolu ngeen jàppale ko loolu la am ci yéen donc ngeen jàppale ko teg ko loxo ndax seen yéen lay sagoo bu daanee yéenay am kontaante bu daanoo it seen yéen la ñuy wax seen koñ la ñuy wax te fi la bàyyeekoo kon fexe leen daal muy daan ngeen koy accompagner ak si bépp moyen bi ngeen am autorité itam ñu ngi leen di woo si nay leer woo na autorité yëpp ñu ñëw teg ko loxo jàppale ko ndax parce que ndaw la tey it bëgg na li muy def donc waa koñ bi gars yi ñu bëri témoin nañ ko si loolu noonu donc loolu dafa tàbbi directement parce que mi ngi bëgg a guddi donc si li nga xamante ne mooy wàllu mbindu mi quoi si liste électorale yi mais nay leer yow baa bindu ji nga ci élection yi jëm. élection yi non bindoogu moom. mais nay leer looy xaar ajal defal micro bi. non bindoogu moom fu mu nekkee noonu dëgg yàlla bindoogu moom. loolu sa carte la ci nekk. non sama carte d'identité day wote. da ngay voté. waaw fekkee bind ñu ne non inscrit mën ngaa voté. waaw mais naa wote bu soobee yàlla. léegi looy wax waa dëkk bi ñi nga xamante tey war nañoo bind ndaw yeeg ñëw ak mag ñi. dëkk bi damaa bëgg ñu jàppale xale yi waaw ñu jàppale xale yi bu baax a baax a baax waaw ndax ndaw yi sonn nañ quoi. say bëgg naa ñu jàppale xale yi bu baax wutal leen liggéey ñu liggéey. waaw ñu yéenante jàmm quoi. waaw ñu maas tuub di sàkk sarax di bant àq comme ni seen Sidi Mokhtar daam wax. ndax loolu mooy doxal dëkk bi quoi. xale jox cër mag jox cër. mag jox cër xale jox cër waaw ku nekk joxe cër quoi. waaw àdduna amul solo quoi nañ jàppante bokk ndey bokk baay waaw bu ko defee rek kontaan continuer. ayca léegi yow fi ne seen waa koñ daanaka ñëpp bind nañu wala yow yéen fi ngeen toll sensibiliser bi parce que yaa ngi leen jàppale ndaw ñi mais ndaw ñi nan la ñuy di jàppale. parce que instant il faut nga am ku nan ngay def ba teg ku leen fi jàppale. ndaw ñi gaa yaa ngi si de waaw boobu ma ne ñoom bade nii ñoom gaa yaa ngi si bu baax a baax a baax. gaa ngi bind bu baax waaw gaa yaa ngi si bu baax a baax. di waajal 2024. waaw di waajal bu baax waaw instant yi gaa yaa ngi si waajal bu baax gaa yaa ngi waajal bu baax yal na yàlla motali lépp. ñun moom ndaw ñi leen àndal ñu ndaw ñi pare rek ñun pare nañ si quoi boo xoolee instant yi nii ay xale kese ñoo may topp man fu ma nekk xale yaa fa nekk kon man la xale yi bëgg rek bëgg naa loolu waaw. ayca dégg naa ñu ne xale sax ku mu bëgg rek ñaare borom baax la waaw nay leeru xale yi dégg naa ko joxama sama waay ji bu ko def mu sànni si ay kàddu si wàllu li nga xam mooy liste électorale bi ñu war a bindoo ak yooyu noonu jëriñ yow liste électorale bi ndax bindu ko yow baa bindu ji ko. non am naa carte ba pare man damay woote. mais sa carte bi def ci non votant. non damay woote non. mais ñi seen waa kër ak ñooñu ñi nga xam say dëkkandoo lan la ñuy xaar pour bu dem bi nga xam ne bindu ji parce que gis nañ ñu nee nañ ñu bëri nee nañ sànni xeer
mën naa ñàkk mais boo sànniwul xeer xanaa di nga sànni kaat. sûrement loolu nag dañoo war a moytu loolu bu baax a baax a baax ay taal ay pono ay sànni ay xeer amul sens sa carte d'identité mooy sa votant da ngay toog ba le 25 février 2024 nga sang ba set xëy dem nga wooteel ku la neex mu gañee nga ñibbiwaat si jàmm moo gën ay sànni ay xeer ak amul sens. mais bu fekkee votel ku la neex su fekkee téye nga ba mënut a présenter élection ndax di nga mën a votel comme da nga am candidat nit ku ne da nga am candidat. waaw sa candidat waaw sa candidat bu fekkee dem na bañ teg ko ci loo nga xamante ne ci injustice la maanaam teg ko loo xamante ne leer ni moom askan wi lii ñu ko teg ni yëpp bañ mu doon ko la. tey moom nga bëgg a changé sa carte d'identité. léegi bu bis bu baax jotee ko du def sa carte d'identité boobaa. waaw mën nga choisir keneen rek. non est-ce que ku nga choisir parce que nit yi dañuy choisir en général lu man kii laa bëgg a votel. waaw ci kooku ñëwul. waaw choisir ñàkk pexe baa du jul leen parce que dañuy naan jabaru faj mer. waaw loolu moom mën na indi problème. loolu mën na indi ay cause loolu mën na indi ay cause moom loolu moom dëgg la moom. waaw c'est am na lu gars yi di xalaat boobu ba léegi. diw est-ce que dina bokk wala est-ce que diw est-ce que wala du bokk. waaw loolu ñu am na ñu ngi koy xalaat bu baax a baax te loolu mën naa taal réew mi. waaw na kooku noonu benn nit boobu tey buñ ko xañee ki kiiwam rek. dëkk bi xale yi mën nañoo taalaat yënguwaat ba day doy waar daal. waaw moo tax ñu ne. waaw bu mënee am moo gën. waaw bu fekkee sànni xeer ak taal pën mën naa bañ a am moo gën. waaw moo gën mais fekkee tamit li ñu gis ni mu dakkul. waaw di bëgg a téye ay nit. si say coobare bopp yow dong. te ñooñu am nañu ko sopp loolu est-ce que tamit dina mën a téye ba xale duñu mën a taal pën. ndax moment bi projet bi amee bu mujj bi xam nga dara xewul. dara xewul waaw. xam nga taal dara amul. waaw mais moment bi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo ak di ko buntu xataal. ak di ko bëgg a éliminer li nga xam mooy élection yi di ñëw. yaa ngi gis dëkk bi nu mu doon jaxee. waaw loolu dëgg la moom. waaw non moom kay moom tant que téewuñu ko rek tant que téewuñu ko xale yi duñ def dara. tant que téewuñu ko xale yi duñ def dara. mais tant que ñu ngi koy sonal di ko téye di ko sonal xale yi moom dañuy yëngu ndax xale yi moom la ñu àndal. balaa caa xale yi nan ko bàyyi may ko jàmm ak nan ko président na ko may jàmm ak salaam bàyyi ko mu nekk am jàmm ak salaam élection ak jàmm ak salaam bu déposé bu su waree gagné dina gagné su warul gagné ñu xam ne gagné ñu xam ne noonu la ko yàlla dogalee. incha allah mais xale moom la ñu àndal daal waaw loolu la. ayca dañuy continuer tout droit waaw sama cameraman bi ñu continuer li nga xam mooy waxtaan li tolluwaay réew mi gis nañu sax suukar daa mel ne sax temps yi muy commencé ñëw ndànk-ndànk mais dégg naa ni dafa ñàkk trop sax tamit suukar seer na diwlin seer na ceeb seer na maanaam lépp li nga xam jumtuwaay la yu doomu aadama war a yoo jëfandikoo rek mën naa ni tey jii fii ñu toll ci réew mi jafe na lool seer na lool. te li ko seeral ñi ko seeral ba léegi daanaka fi def nañu fukki at ak benn ba léegi fi desee matul 9 mois lan ngeen di yéen tolluwaay maanaam méttitu réew mi ak tolluwaay fi tollu réew mi lan ngeen koy dundee yow nay leer avant maa jël kii nan ngay dundee instant tolluwaay ak vie bu seer beeg loyer bu seer bi. non Macky Sall damaa bëgg affaire mu wàññi ko rek mu wàññi affaire yëpp waaw ndax instant nii dëkk bi métti na trop borom kër yëpp instant nii ñu ngi jooy instant même tata yi da ngay dugg gars yi fukk yi ñu wax gars yi nekk di kaas rek. waaw yooyu yëpp méttaay dëkk bi moo demee noonu quoi. waaw instant yi bëgg naa mu affaire yi mu jàpp si bu baax a baax mu jàpp si bu baax. waaw wàññi lépp quoi wàññi lépp instant yi parents yi sonn nañ quoi ku wax ak ku waxul ñëpp a sonn. ñëpp a sonn quoi école yi seer na. waaw école yi seer na yëpp seer na man xale yi da ngay gis xale yi bari man instant yi xale yi bari naa toog man ay 3 mois duñ jàng normal te loolu baaxul quoi instant yi xale yi bari instant yi nii bu ñu amoon école yu baax mën nañoo jàng. waaw instant yi ñu jàppale daara yi jàppale école yi. waaw bëgg naa mu taxaw si loolu bu baax quoi instant yi nii ñu ngi lay ñaan yow Macky Sall nga jàppale xale yi bu baax a baax waaw instant yi loolu lañ bëgg quoi waaw loolu lañ bëgg waaw instant yi nii waaw ñu ngi si jàpp si bu baax a baax waaw ñu ngi lay ñaan loolu waaw isaa yi di ñaanal Sénégal ñëpp rek ñu ñaanal ñëpp jàmm rek Sénégal lu may wax rek yàlla na fi yàlla def jàmm. waaw comme li may wax sama statut rek lu bëri. ñun Sénégal lañ am na lu dul Sénégal kon nag chaque jour la ñuy ñaan jàmm ndax jàmm mooy lépp. jàmm waaw. ayca jàmm mooy lépp ndax jàmm amul rek doo fa mën a am ak tal te boo talee rek dafa fekk dafa nga am jàmm nit ki lu muy def rek boo amul jàmm du ko mën a tal. ci noonu lañ ko ne laaj la même laaj bi laa lay laaj rek si wàllu dundu beeg seeraay gi mu seeree luwaay yeeg njàngu xale yi yeeg maanaam tey ëllëg Sénégal tey fan la war a fan la nar a jëm instant ak fi ñuy toll nii. non doy na waar moom doy na waar trop mais Macky Sall moom kenn du na liggéeyul liggéey na def na fay tuuti mais liggéey na moom boo génnee dëkk bi boo gisee tëli point yi da nga xam ne kii mi ngi liggéey li problème mooy moo dund bu seer foofu loo xam ñu bëri meree fa lañ ko meree na gën a góorgóorlu waar rek gën a jàppaat bu baax a baax gën a góorgóorlu su ko leeree troisième mandat bii muy sàkku su ko wootee dëkk bi tàkk mu taal ko ci suuf mu teg lépp ci suuf
Sénégal jàmm nañ xam moom nañ xam xamuñu ay xamuñu dara jàmm salaam moom nañ xam xamuñu leneen mais dëkk yi moom métti na ku ko waxul yëpp dëkk bi métti na trop trop nit ñi sonn nañ trop moom lu am la moom dëkk bi moom métti na trop. ba fu métti egg waaw. mais ñu ngi koy waxatee sax 3e mandat bi ngay wax ak dund bi seer bi maanaam bu ñu nee dund bi seer na Macky Sall liggéey na dëgg la mais bu ma nee dama lay wax est-ce que Macky Sall liggéey bu mu waroon liggéey dëgg-dëgg waroon liggéey na ko ndax tey bu ñu yee jiij ay nit ay milliards ba dëkk bi sonn di souffrir di xiif te ñooñu yëpp yoon nekk fii ba alalu réew mi lañ jël tey jii ku si mel ne Farba Ngom tey gaa ngi koy wax ñuy poser ay question naan mu am na ay quelques ay milliards yu mu yor yoo xamante ci nguur gi la ko jëlee te nekkul fa amul usine amul société amul dara bu mu yor ba war a mën a produire par année ay milliards tey jii ñu ngi koy joxoñ du baaraam tuuma naan ay milliards la yor ay kër almadi ay fu nekk ñu naan ko mu ngi fa am ay milliards te koo xam ne député la ak maire ci réew mi fi mu toll nii est-ce que loolu Macky Sall échecgul ci dund gi échec tam ci wàllu organisation bi xam moom la alalu askan bi di gars yi di lekk. loolu moom dëgg la moom ñoo koy yàqal sax waaw li gars yi naan buur aayu dagg ñoo aay loolu la. moom ñoo koy yàqal ñooñu ci ginnaawam ñoo ngi wax noonu ñoom ñoo koy yàqal. mais mi ngi liggéey moom mi ngi liggéey mais xam nga booy liggéey tam dund bu seeree rek gars yi lekk nañ xam. gars yi lekk nañ xam. gaa yi xamuñu ay tëli yu rafet ak ay oto yu rafet xamuñu loolu. gaa yi lekk nañ xam. waaw. Sénégalais boo xiifloo wee rek day pare ci yow. loolu nag ñoom xamuñu ay oto yu rafet ak ay tali yu rafet xamuñu loolu li ma koy waxee léegi ñoom lekk nañ xam. ak gi yomb rek faju ak faju bi waaw ak faju bi waaw. moment bi ñuy nit ñi di bëgg faju di dee si couloir hôpital yi. gaa yaa ngi denc ay milliards. waaw mi ngi noonu waaw ñu ngi jël ay milliards yoo xam si alalu askan wi la. loolu jaaduwul lépp dañ ko ñoom Mansour Faye ñi ci tudd ñii ñëpp ñoom ki songu am ak problème kii Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp dana war a lijjanti dana war a lijjanti ba mu est-ce que loolu gënul nekk farata gënul nekk farata ay diwoo ko jiiñ farata la jéem a jëli ci xaaj gënul nekk farata ay jiiñante farata la parce que Sonko doful li mu wax am na fu leer fu mu ko teg am na fu leer fu mu teg loolu dañ ko war a lijjanti ba mu leer naan ñu génnee xaalis Sénégal teg ko waaw parce que ñu dañoo sonn ay 94 milliards waaw dañoo sonn waaw 25 milliards ay 29 milliards 6 milliards yi yooyu yëpp dañ ko war a lijjanti mu leer naan ñu jël suñu xaalis teg ko. dund bi daal seer na métti na daal mais kon foofu la ñuy jaaree rek nga tàggatoo nuyu ñi ngay nuyu parce que temps bi daanaka li si des bëreetul. waaw li si des dafa bëri dañoo xaw a guddee ñëw. waaw di nuyuwaat ñëpp rek di leen santaat bu baax di leen gërëmaat bu baax di nuyuwaat champion bu baax nay leer di nuyu waa koñ bi ñëpp sama mag man fi mooy sama kër. di nuyu ñëpp di leen siyaar ñëpp kontaan nañ bu baax a baax si émission bi di leen wax jërëjëf yal na yàlla fay leen. waaw comme yow askan bi yëpp a ngi lay seetaan say waa koñ donc am nga foo teg sa bët ci làmb. waaw sama bët waaw. am nga foo teg sa bët waaw. bëgg naa booy saa yi ñoom booy ku ñu ma jox baax na. ay booy plateau Papa Sita. waaw ay Sita bu Ngor sax maa ngi ko doon laaj daaw booy yi ku ñu ma jox daal pare naa pour bëre ak moom ku ñu ma jox pare naa pour bëre ñam-ñam yi mu nekk garaayam su bëgg naa ko saa yi day bëri lépp réellement bi day bëri. moo ko adversaire am ku daan rek bëgg naa. mais yow pare nga pour bëre ñëpp daal naa pour bëre ñëpp. tànnoo ko amoo adversaire booy tànn yooyu ak waa Lamsaar waaw du profité du sant waa ginnaaw raay ñëpp saabu saa ginnaaw raay ñoom daabu Texas ñoom ñang baal dafa am combat le 29 mai du ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam sama xarit sama doomu ndey jo ñaa yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ñaane waa Lamsaar ñëpp waaw di ñaane Père Maxi Site Tidiane Faye di ñaanal nok réer ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp daal ku lim da ngay juum maa doo matal waaw maa ngi waaw noonu lay def di nuyu waa koñ bi mu ngi nuyu waa koñ bi yëpp di nuyu ñëpp dëkkandoom yooyu yëpp làmb dafa am àq ndax yuuxu yeeg bërti yeeg sa waa koñ loo leen di wax ak loo leen di masawu ndax xam nga làmb moom daal làmb moom wax dëgg fa yàlla. waaw du préféré di jégalu waa koñ bu baax a baax ndax sama combat bi passé après ay timis guerre yooyu tàngal naa nit ñëpp waaw maa ngi jégalu bu baax di jégalu bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm. koñ bi moom am ma seen fay wax dëgg yàlla muy mag muy xale am ma seen fay xale yi chaque jour su ma nekkee si mbedd mi chaque jour samay tànk la ñu nekk maa ngi leen ñaanal yàlla daf leen mag yi am fulla am fayda mag yi am diine am lislaam si barke Seydina Mohamed waaw maa ngi ñaanal xale yëpp jàmm daal bilaay wala di ñaanal réew mi jàmm yaa yàlla daf jàmm waaw di ñaanal ñëpp daal Sadam waaw maa ngi leen ñaanal bu baax a baax bon moom dafa dëkk ba Casamance wax dafa baax dafa ma bëgg bilaay wallaahi su may bëre da si sonn lu bëri soxna maa ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw moom si salle bi mu am chaque jour mën nga ñëw de entraînement gratuit waaw di sant waa Batola ñëpp waaw
maa ngi sant ñëpp di sant képp kuy bëgg Nay Leer waaw ma xam ko ñàkk koo xam maa ngi lay sant di sant Maxime Mbargane numéro 2 waaw di sant sama yaay ma ngóone sama yaay Nogay sama tante yi sama séeréer ñëpp maa ngi leen di sant Ndumbe Italie maa ngi koy sant bu baax a baax ñoom Safia waaw ñoom Mbamulaay mi ngi Espagne ñu ngi leen ñaanal fa ngeen nekk noonu yàlla defal leen jàmm yàlla yokk xéwal gi yokk lépp di ñaanal Pape Boña isaay dañ koo nëbb jant bi yàlla na ko yàlla génne foofu sa combat maaw ñu am ànd waaw di ñaanal Tafa bu Kuna waaw di ñaanal sama gaay yëpp Cheikh bu Sita waaw mafia bépp daal képp ki bëgg Nay Leer ñoom Ousmane waaw ñoom Ibrahima Modou Mbaye numéro 2 ku lim doo matal ku lim doo matal ku lim doo matal waaw gaay yëpp daal képp kuy bëgg Nay Leer maa ngi lay bëggee waaw di la jox sa wàccuwaay saa su ne waaw di ñaanal sama mag góora waaw moom dama koy sant daal di ko ñaan yàlla may ko wér musal ko si cat ak lamine waaw di ko ñaanal bu baax a baax di ñaan sama papa yàlla may ko fanu gudd ak wér gi yaram di leen ñaanal yow waaw yi ngi ne àgg sa kaw sa kanam waaw di ñaanal Kuna moom maam moom di tey démb la depuis 2015 ma léegi ñoo daam ànd maag moom waaw moom moo tette daal naa ma Nay Leer dafa lii bàyyi lii moom mën naa ne combat yi bëri dama ko daam suivre le grand champion Kuna da ko ñaanal fanu gudd wér gi yaram gis naa li ngay joxale si réew mi li ngay jàppale ndaw ñi li ngay wax si ndaw ñi di nga ñaanal fanu gudd wér gu yaram même si tamit gis na li ngay doxal si dëkk bi di jàppale gars yëpp di ñaanal jàmm ñëpp waaw yàlla na ñëpp am jàmm daal wax daal Sénégal sa kaw sa kanam waaw di wax ne amul xeebaate quoi amul xeebaate bu kenn xeeb kenn comme ni ñu faral di wax rek moom lay isat lu bëri waaw maa ngi siyaar ñëpp di baal àq ñëpp si weeru koor gi di ñaan yàlla si weeru koor gi liñ si woor suñu borom nangul ñu ko waaw di ñaan ñëpp jàmm di ñaanal waa Touba bu baax a baax sëñ Moustapha Faye ñu ngi leen ñaanal waaw di profité di sant sama mbokk Baye Fall yi waaw tey la gudd maam Serigne Fall maa ngi sant Baye Fall yëpp Cheikh Modou Fall Bey di leen ñaanal fan gudd wér gi yaram yow am sa fay nag ma ñaan fa mën di toll Pa Ndiaye waaw Mère Camara ñi may ñaanal ñëpp waaw ak Pa Sow maa ngi leen sant bu baax am seen fay billaay walaay chaque combat ñoom ñoo may jàppale billaay walaay di wax gars yi nañ jël ma Nay Leer daa esa dafa nam combat ay gars yi ñoo leen jël Nay Leer ñoo leen jël ko Nay Leer combat gars yi nañ man la ma fay ma bëree am problème boobu man la ma fay ma bëree man ban naa ko ba promoteur esa chaque jour dama naa leen esa jox leen ma combat man combat rek laa nam combat 1 mois 15 jours sax bëgg naa waaw esa ni ma booyee jël ma bëri man maa bokk si làmb sa gars yi dañ maa yaakaar dama yoon la ma wane sama bopp si arène esa yi Mbappé dama seet soon esa yi dama yoon la ma wane sama bopp si làmb ji ba gars yi xam ne kan mooy Nay Leer am ñoo xam ne ñuy dégg Nay Leer sax xam ne kan mooy Nay Leer sama waa igri kese ne ma xam waa ginnaaw la yoon la àdduna xam ma da nga dafa jot de waaw yoon la àdduna xam ne kan mooy Nay Leer ma confirme loolu waaw ñu ngi sant yàlla baax di sant sama sëriñ waaw sama gars yi nii waa ñim saat gi nag waaw di ñaan yàlla waaw ñu dem si ñim saat si jàmm ñëwaat si jàmm booy ñaan di ñaan jàmm di bëri saa su ne waaw gis nañ sa taxawaay bu baax gis nañ ni nga jàppale ndaw ñëw it waaw dina ñaanal jàmm si bëri saa su ne c'est yal na yàlla may ndam sama gars yëpp ñoom combat yal na yàlla may ndam waaw di bëggee ñëpp di bëggee Nay Leer yaramam dafa tàng instant bi nii yaramam dafa tàng te dafa bëgg tooyal xaftaanam noonu lañuy jaar rek nuyu Alioune Seye di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat moo ki nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy kii bu moo danta waaw ñu ngi koy ñaanal ak di nuyu Diaw Fara di nuyu Koumba Diané bu baax depuis Parcelles waaw di nuyu ki nga xamante ne mooy Amana Rasoul tukulóor Ousmane Sonko ñu ngi lay nuyu bu baax te di la bëggee Ndoof jàmm gën Ibrahima Diouf ñu lay siyaar bu baax doomu nday Yaxya Awa Cheikh Sène moom moo ngi koy nuyu bu baax ndax daanaka moom moo njëkk a tudd ci télé keroog ba mu ne honorable député dañ ko laaj sama numéro te yàlla xam ne du ma honorable député Xaarim Thiam soudeur métallique nuyu nañu bu baax Fatou Kiné Faye sama soxna la kooku moom sama soxna la Cheikhouna Ba doomu day ak kapaliri nuyu naa la baax di la siyaar waa Matar Diouf menuisier bois nekk foofu ca apis ñu ngi koy nuyu Daouda Touré sama chauffeur moto bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaw di bëgg bu baax a baax tey nag di nuyu ki nga xamante ne mooy Kona le PDG di ki nga xam ne moo yor ki nga xam ne mooy chaîne bi di Célébon TV ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal staff bi ñëpp di ko ñaanal waa Célébon di nuyu sama caméraman Capoliris noonu laay jaare nuyu ki nga xam ne mooy ci réalisateur mooy Wan Elix Mbaye Logique moo nekkoon ci micro bi ci waxukaay bi di leen jox dig daje ci beneen numéro ci beneen koñ ak ci beneen nit ak ci yeneen i nit ci fi nga xam ne mooy émission bi nga xam mooy suñu biir noonu la ñuy jaare rek yëkkati jotaay bi di nuyu ñëpp di siyaaraat ñëpp di bëggee ñëpp kon noonu lay kon wasalaam. waaw maa ngi ñaan sama xarit maa ngi woon ndiir di ko ñaanal bu baax yàlla yërëm xaar año bi def sa di ñaanal soxna Njële mi sama xarit la woon quoi Géejawaay la dëkk ngay ñaanal yàlla yërëm ko xaar año fi daw si di ñaanal Baye Modou Diop dëkk Paal Mboor mu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax
waaw yàlla yërëm ko xaaral aajo fi di profité sant sama waa dëkk Mbowar waaw maa ngi leen di siyaare baax di leen ñaanal jàmm saa su di ñaanal ñëpp jàmm la di ñaanal ñëpp jàmm ku ma limu rek xam nga ne dama matut waaw maa ngi ñaanal ñëpp daal di siyaare ñëpp saa su di siyaare ñëpp waaw lépp lu ma si wax bu baaxee maa ngi koy sant yàlla bu baaxul tamit xam ne nit moom matul ko waaw maa ngi bëgg waa ñëpp di jégalu ñëpp saa su ne